salaamaaleykum mbokk yi ñu nuyu di leen ziar bu baax ñi dégg ci réew mi ak bitim réew di jël di ziar nag xalifa général des mourides di ko ñaanal fan bu dëgg Sëñ Muntaxa waaye di ko ñaanal xalifa sa jenn Sëñ Abdou Latif Jenn waaye di ko ñaanal xalifa sa daal ngay tànnine ak mboolem xalifa généraux yi bàyyiwuñ kenn su ko defee xam naa rek tey suñu gan mooy Fadel Barro bokk ci mouvement coordinateur Y'en a marre ñu ràññee ko lool ci wàllum politique ak yeneen ak yeneen su ko defee kon Sëriñ Fadel dañuy lay gën a bëgg a nuyoo dañ lay bàyyi rek nga wax ñu yaay kan mooy Fadel Barro su ko defee ñu commencé ko rek doog a dugg ci waxtaan yi. jërëjëf Sëriñ Fadel jërëjëf ci leer yi am solo yooyu ci sa jaajaaw mel na ni kon yow tëba dugg ci politique ndax donte yàgga ci wante kii nga ci journaliste jaar nga ci journaliste jaar feneen fu bëri bëri doog a dugg ci kii bi su ko defee xam naa rek foofu fi nga commencé rek fi nga daanee rek foofu lañ commencé mooy Y'en a marre lan moo ko waral lan moo ko sos lu tax ngeen sos ko ñan ñoo ko sos ak kan lañ ko sos ak maanaam lu tax ngeen sos ko daal maanaam ban jubluwaay ngeen amoon ba sos ba taxawal ko. jërëjëf Oustaz maa ngi lay doolawaat siyaare lu bëree bëri di wax ni Fadel Barro dëgg la ci Y'en a marre dañ ko xamee waaye man journaliste la ci sama njëlbeen maa ngi jàngee lycée Valdiodio Ndiaye bu Kaolack laa defee sama fi laa jàngee école publique plutôt mais balaa may dugg l'école man Medina Baye laa yaroo fi laa juddoo donc jaar ci daara ji balaa may dem ci école française bi nekk fa ba am bac fii ci université ci lycée Valdiodio Ndiaye bu Kaolack après ma dem Dakar nekk université Cheikh Anta Diop bu Dakar fa laa nekk ginnaaw gi ma génn dem defi journalisme ma defee journalisme ak communication ma génn nekk journaliste liggéey naa ci journalisme nag lu mat fukki atu yàlla yoo xam ni enquête ak investigation laa doon def ci wàllu politique ak économie surtout économie ginnaaw ga la ñu sos Y'en a marre ca 2011 bañ ko sosee yàlla def ma nekkoon ki nga xam ne moo doon lëkkale yëngu-yëngu yi maanaam coordonnateur nekk loolu ma nekk ci ba 2019 ci laa quitté Y'en a marre bi may génnee ci mouvement Y'en a marre ci structure mouvement Y'en a marre bi nag laa génn parce que Y'en a marre philosophie la nekkin la boo xam ne dañ ko sababoon pour fexe ba mu nekk kër goo xam ne danañ mun di artu ak di reeteet ndax bañ ku ñu fal wala ku bëgg nguur na sa xel tànku réew mi loolu bi ma ci génnee dama dem coordonné ji plateforme de protection des lanceurs d'alerte maanaam ñi nga xam ne ñooy aar reeteetkat yi ci liggéey boobu laa nekk ba élection municipale yi génn ñu sosandoor man ak samay ñooñ lu ñuy wooyee jàmmi gox yi nag mouvement politique la boo xam ne dafa am ambition soppi doxalinu politique ak xewil doxalinu politique bu bon bi ne ci réew mi ñu nekk ci nag di ko liggéey ndànk-ndànk ci suuf ñu bëri xamuñu ko waaye ñu ngi liggéey di ci liggéey ndànk-ndànk yàkkamtiwuñu ndax réew moom boo bëggee songu liggéeyu réew ma dañ ciy dem ak dal ak xel donc daal su ma ko doon ci gàttal loolu laay présenté waaw xam nga jàmmi gox yi boo ko déggee du gox yii la jàmmi gox yi mun nañ ne jàmmi Sénégal wala ñu ne jàmmi réew mi jàmmi gox yi ña ngi ko sos di ko commencé tàmbali xalaat bi ci 2016 boobu sax génnuma ci Y'en a marre mais maa ngi doon commencé di xalaat 2017 lañ ne woon dañuy dem ci législative yi ndax lan man damay liggéey ak ay borom xam-xam yu mag ci àdduna ci biir Afrique ak ci biir Sénégal ñu demoon ba d'accord ne africain bi war na recouvrer dignité lan mooy dignité mooy li ci jiitu mooy que mu mën a jàng-njàng mu baax xam bu xiifee lekk bu baax bu maree naan bu feebaree faju bu jàngee ba pare am liggéey ba nga xam ne soxlaawut muy daw fu ne di génn Afrique pour am lu mu dundee am lu mu lekk ñu war a liggéey Sénégal liggéey Afrique liggéey boo xam ne dootuñu dem di wàlliyaani fenn am nañu lépp yàlla may nañu lépp am nañu nit ñu baax am nañu ressources yu baax li ñu desee mooy dal dañu jàpp ne bu ñu amul jàmm du ñu mën a def dara loolu moo waral ñu ne pour ñu am dignité boobu Allah fokk ñu jaar ci jàmm nag lañ koy tabax moo tax ñu tuddee mouvement bi jàmmi gox yi philosophie bi koy yemb mooy lan mooy ne xam nga tubaab bi dañuy xëy nañu libéralisme
ñun ñu topp ci ñu xëy nañu socialisme ñun ñu topp ci ñoom ñu xëy rek nañu xawma lu leen neex émergence ñun ñu topp ci ñun Afrique kañ la ñuy commencé di jël li ñu am ñi di ko samp mu nekk ay philosophie politique yu ñu soppantelee suñu réew mi moo tax ñu jël jàmm samp comme philosophie politique boo déggee jàmmi gox yi jàmm ji ci nekk philosophie politique la lay biñ koy layaluñ ko ci ay xam-xamu tubaab ci ay xam-xamu nit ku ñuul lañ koy layalee damay nettali rek démb ci benn waxtaan ma ne leen suma benn xarit daf may nettali ne ma Lat Joor bi mu ñëwee ci sëñ bu mag bi bu muy waajal ba xare deqare bi mu ñëwee di ko ut si ñaan sëñ bu mag bi ne ko oustaz xam nga en fait Y'en a marre munoo wax ne tas na mun nga wax ne toog na tekk na ci ay jafe-jafe mais tasagul parce que am na ku fa nekk di ko coordonné mooy Aliou Sané te boo ko seetloo quand même mi ngi góorgóorlu bu baax a baax mu ngi góorgóorlu bu baax a baax di ba ci liggéey xeexu troisième mandat bi ñoom ñoo créé jàmm gën troisième mandat mais am na ñu nekk ci biir Y'en a marre am ay jafe-jafe yoon mais taxut yoonu Y'en a marre bon taxut di Y'en a marre doon woote mu yàqu. dëgg la Abdoulaye Wade nañu ko xeexee woon bu Macky Sall falo Y'en a marre amut doole jooju dafa mel ni loolu dafay niru loolu mais loolu tamit da ngay xam li ko waral ndax Y'en a marre ba muy jug Macky Sall dafa leen a woo ci nguur gi ñu bañ man mii ñaata yoon man ba mars 2021 bii ñu génn Macky Sall bu émadi amee jéem na ma dugal ci nguuram ma bañ loolu rek succès la loolu kan moo ko mun Sénégal di xeex ñu lay oor ci nguur nga bañ bi ñu Macky Sall oowee ci njëlbeenu falam 2012 ñu bañ a dugg dafa def lu nekk pour diaboliser Y'en a marre Y'en a marre am position bu métti mooy que ñi falu ànduñoo ak moom ñi ngi koy xeex ñi folli muy waa Ablaye Wade yi ñu nekk ci kujje gi bugguñ dem ak Y'en a marre bu ñu ngi xeex Y'en a marre parce que dañ leen a mere ndax ñu leen fi jëlee en même temps opposition bu bees bi ñëw comme ñu mel ni waa Pastef boo leen seetloo ñoom tamit dañu doon critiquer lool Y'en a marre ci njëlbeen parce que bugguñ dara nekk fi lu dul ñoom aussi. donc Y'en a marre ci position bu métti boobu la nekkoon ba bu wootee sax gars yi duñ ko farataal duñ ko woon trop Y'en a marre dañ ko combattre côté bu nekk mais li ëpp solo pour man mooy résister nañ nekk fi ba léegi mais man beruma dama ber sama daara boo ko waxee noonu mun nañ ko dégg waaye jàppal ne la nga xam ne laa doon xeex ci Y'en a marre gis-gis bi ñu amoon ci Y'en a marre laa jàpp ne gis-gis boobu dafa war a yegsi ci politique. te bu ñu demul xàll yoon woowu xàll ko ci politique maanaam ci doxalin ak ci jikko ak ci defin ñu indi lu bees ci biir langue politique gi gisuma keneen ku ko fi def moo tax ñu créer suñu mouvement politique ci biir langue politique gi taxut ma ne Y'en a marre baaxut déedéet man dama bu ma sañoon su ma demoon ba nekk président de la république sax Y'en a marre dafiy nekk di ma fàttali samay kàddu démb ndax ñu mun ma sàmm ndax Y'en a marre looloo ko fi bàyyi du woon rek troisième mandat ko tax a jóg troisième mandat da ko fekkoon ci yoonam te ba léegi nii boo demee Y'en a marre gis nga leen ni ña ngi ko fay xeex ba léegi. waaw oustaz xam nga Serigne Mboup wax dëgg yàlla amuñu benn problème da doon wut mairie ma ñëw fekk ci man tamit ma doon ut mairie mais ñun bu ñu nekkee utum mairie bi boo ku intéressé woon tuuti ci nan la ñu jàmmi gox yi déployé woo ci Kaolack di nga xam ne du woon Serigne Mboup moo ñu tax a jóg tu vois aw ma problème ak benn problème ak Serigne moom la yàlla def mu falu xam nga bu mu faloo it dama toog di ko seetaan mu liggéey dama ne woon du ma ko critiquer tant que defut at bi mu defee at fekk moom problème ak agents municipaux yi ma proposé ko sama médiation ne ko dama bëgg a ñëw dimbali la pour que li nga bëgg a xeex ci mairie bi bu dee dëgg rek la Kaolack waay jàppale la ci bu dee ay fu caaxaan la nag Kaolack waay danañ ko xam ne man du ma taxaw di la xarab ak a ŋàññi ci mbedd mi bu fekkee tooguma ak yow wax la li ma xalaat nga wax ma li nga xalaat ñu tënk defar parce que bu élection yi weesoo nag defar Kaolack rek moom moo ñu war a boole mais parce que démarche boobu li ma lay wax sànq ne jàmmi gox yi soppi doxalin la ci politique soppi jikko politique la maanaam li tubaab di woowee pratique politique moo tax suñu doxalin bi ñun mayuñu ñu fal nit rek ñu ne di xarab dañu war a ko topp benn ñaari at xool lan lay liggéey lan la nuñ ko mën a dimbalee ñu dimbali ko parce que réew mi nag Kaolack exemple la mais Kaolack mooy réew mi rek réew mi ñëpp ko bokk bu ñu kujje gi bu dee def nañ ba pare dañu war a xool naka lañ mun a takkatoowee pour que ku nekk programme bi nga amoon nga doxal ko te dama jàpp ne man programme yu bëri yi ma am fii ci Kaolack mënuma ko doxal sax bu fekkee ne mairie bi dama nekk di xuloo ak Serigne Mboup donc ma jàpp ne dañ war a toog ñu waxtaanee Kaolack waxtaanee jafe-jafe Kaolack yi Kaolack quoi bu nekk am li nga ci mën nga indi ko ñu defar ko
mais malheureusement sëriñ comprendre wu ko noonu moom mu ngi ci wax politique ba léegi su ma ko waxee ne kaay ñu toog mu ne ma waaye ñëwal su ma ñëwee du ma ko fekk après dem ci télé bi di ma xarab nan Fadel day ut buzz mais faale wu ma ko tontuwuma ko parce que dama jàpp ne moom tuuti na ci defar Kaolack jamono la ko fi yàlla teg te tôt ou tard bu soppiwut doxalin Kaolack ay nañ ko fi jëlee parce que sénégalais yi kenn dootu leen nax ci ñaari mandat benn mandat sax boo ko defee te jarul noonu ñu puus la donc te defar Kaolack nag jarul xëccoo jarul xuloo jarul ŋaayoo jarul dóorante dama ko bëgg a dimbali nangu ko maa ngi koy seetaan te du tee ma continuer man ci sama programme yi parce que ñun nu ñuy liggéey si jàmmi gox yi mooy xaalis bi ñu dajale bu ñu ko naree meeting dañuy dem defaree ko benn hôpital wala ñu defaree ko ay lampe wala ñu dem ci daara yi dimbali leen loolu daal mooy doxalinu jàmmi gox yi mais du ay xëccoo ak xëccoo ak ŋaayoo moo tax sax déggu leen ñu ci débat politique national bi. ngeen baal ma dafa am benn appel bu dugg tagg audio bi mais li nga xam ne rek laa bëggoon wax mooy que suñu réew toll na foo xam ne justice bi mi ngi ci à terre niñ ko bëgg a fajee aussi dafay yóbbu réew mi à terre en tout cas pas ñun niñ ko gisee ñun dañ gis ne ñoom niñ ko bëgg a fajee dafay gën a nërmeel réew mi ci situation boobu la ñu nekk mu nekk dualité boo xam ne dafa arrangé nag ñaari camps yi parce que Macky Sall moom bu sañoon fànq ñëpp ba mu dese ko Ousmane Sonko mu fànq ko rek dóorelu dem Sonko it permettrewul ak surtout bu dul moom bu dee du moom sax mais ñi mu àndal it bëgguñu wax leneen ak keneen lu dul wax leen ci suñu coow li rek te coow loolu kese nag tabaxul réew mi malheureusement ci situation yi lañ nekk mais ma di ko ñaawlu lu ñuy utiliser justice bi di utiliser force de l'ordre yi di ko dóoree doomu Sénégal yi loolu ma di ko ñaawlu jamono ju nekk man am naa ci ay xarit yoo xam ne dañu nekk foofu te ñu ngi leen teg jamono ji ay fitna xam nga mbuub mi nga xam ne mooy coordonné Pastef fële ci Tivaouane te ñu jàpp ko tëj ko suma xarit la ànd nag moom liggéey woon ci jamono sama 400000 yi ci ñoo lànk bi aussi liggéeyoon nañ ci am naa ci ay rakk yoo xam ne ñu ngi Kaffrine ñoom Thomas ñoom ñu ngi ci kaso gi am naa ci beneen xarit boo xam ne mi ngi woon sax ci biir jàmmi gox yi muy docteur Niang bu suma assistance ci jàmmi gox yi la bokk mais gis nga da doon dem di dimbali rek ñu jël ko tëj ko ci sonal ko ci xam nga vraiment réew mi daal fu mu nekk nii kenn xàmmeewu ko moo waral nag ñu war a jug dox li may woowee dox jàmm def jàmm waxee jàmm ndax loolu daal mooy saafara si. waaw sama digganteeg Bougane moo tax sax ma dugal photo boobu nga xam ne ñu ngi demoon ci sëñ Touba sëñ Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér lool ñoo fa àndoon ànd googu ñu àndoon moo waraloon ñu demoon seeti si Mountakha seeti aussi xalif général des Tidianes buñ demee keroog Ndiol Fouti moo ñu recevoir demoon Medina Baye demoon aussi ci waa jàngu bi photo boobu nga dugaloon ci waa jàngu bi looloo waraloon ñu dem fa. mais boobu Bougane dem na ñëwatul woon mais man dama continué woon liggéey bi ñëw naa dem naa ci aussi Ndiassane dugg naa ci kër yëpp. lu taxoon ma demoon seeti Bougane ndax kaay ñu ànd mooy ci élection législative yi la biñ ñu xañee man ak moom dañ ñoo xañee ndoor ak Serigne Mbuub sax Serigne Mbuub ci boppam bokkoon na ci waaye dafa dem ba ci biir mu génn ci. dama jàppoon ne élection yi législative yi baaxut ndaxte élection yoo xam ne ay liste yu ñuy dagg-daggat la liste boo xam ne suppléant rek ay dem liste boo xam ne majoritaire rek ay dem ba pare ñi nga xam ne seen parrainage mën na ñu jaay leen doole ku mel ni man ak Bougane ak Serigne Mboup ñu génne ñu ci élection yi ma ne woon ci doxalinu jàmmi gox yi dañuy dem seeti magu dëkk bi wax ak ñoom biñ demee seeti magu dëkk bi seeti ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ci àdduna yaakaar leen ci àllaaxira ñu dem toog ak ñoom waxtaan ak ñoom seeti aussi Serigne daara yu mag yi nga xam ne dëkk bi xëy na sax doo leen dégg ci média yi ku ci dem ba ma fa demee la ma fa wax mooy réew mi fii la toll bu njëkk ba nag balaa tubaab bi di dugg ci réew mi ñun suñ askan buñ jaaxlewaan dañuy dem ci sëriñ si mag si dem jooy fa suñuy ronkañ ñu faral ñu ko dañ fa daan dem pour di jox ñu ay xalaat yu baax dañ fa daan dem pour ñu ñaanal ñu ma ne tey jii it buñ demee ba réew mi toll fi mu toll danañ dem waxtaan ak ñoom wax leen li fi xew lan la ba pare yaakaar ci ñoom ñu mën a oo waa ku jege opposition beeg au pouvoir bi yëpp ñu waxtaanee réew mi programme boobu maa ngi ko tuddee woon waxtaan parce que li fi xew nii buñ ko waxtaanee wu dana taal réew mi loolu laa demoon di seeti sëriñ sëpp seeti leen waxtaan ci ak ñoom mu nekk nag loo xam ne liggéey bu am solo la parce que nit ñi ñu bëri dañoo foog ne Fadel Barro deful dara dafa toog di seetaan déedéet maa ngi digg ci suuf di dem ci nit ñi di waxtaan di expliquer tey jii koo fa demoon ci kër yooyu dañ la Fadel ñëw na fi te bi ma demee wax dëgg yàlla alhamdulilah rabbil alamin sëriñ si jox nañ ma may nañ ma nopp lool maa ngi sant yàlla bu baax a baax même bu fekkee du lu ñuy fësal ci média
li nit ñi xamut it mooy ne man dama juddoo ak bokk ci këru sëriñ yàlla dafa def ni sama wayjur li gis naa ci question yi sax ñu ne Fadel Barro la dégguñ ko boobu ba léegi at bi ma génn nii samay wayjur yëpp dama ci ñàkk sama wayjur bu góor ñàkk sama wayjur bu jigéen mais ñoom ñëpp sama wayjur bu góor xalifa la ci kër gi mu nekk ci gunjur fa lañ ko fañ ko denc yal na yàlla yokk leeram te jégal ko te yërëm ko sama wayjur bu jigéen it bu doon tey jii góor la moo nekkoon xalifa fële ci Bangeer ak ci Sibikoroto ndaxte dafa soqeekoo ci shérif yooyu ba pare bokkaat ci yeneen shérif waajuram bu góor waajuram bu jigéen ay shérif lañ donc man ci këru diine laa yaroo nit ñi xamuñ nga ko loolu nag ci man moo tax xam naa lan mooy seen àq xam naa lan mooy seen dayo te xam naa ne heure bu ñu leen boolee ci ni réew mi di doxee léegi tey réew mi jëm kanam parce que tubaab yi dañ ñoo nax nañu diine ji teg leen ko fële ngeen ñëw ñu politique alors que politique ñëpp a ci war a dugal seen loxo ñëpp a ci war a dugal seen kaddu ñëpp a ci war a joxe seen xam-xam damay joxe exemple rek ni ñuy sàmmee alal ci Touba bu doon Touba dafa décidé alalu réew mi it alalu murit yi la parce que ci lañ bokk Tiwaawoon décidé ne alalu réew mi it alalu Tiwaawoon la ndax ñoom ci réew mi lañ bokk Medina Baye jàppeeku noonu waa jàngu bi jàppeeku noonu kazalika kon léegi tey réew mi ñu teg ko ci yoon mais dañ cee génnee sëriñ si ne leen ngeen toog leen fële rek man nag loolu laa demoon di waxtaan ak ñoom di leen wax ne jot na jamono ji jot na ñu déglu ñu nga xam ne rek génnewuñ ci école tubaab yi man yàlla daf ma dimbali ma jaar ci école yëpp donc xam naa ne réew mi du dem mukk lu dañ jël doomu daara yi ak doom ñi nga xam ne dañu jàng aussi njàngum tubaab bi ñu boole leen bu ñu leen boolee rek incha allahu réew mi dina jëm kanam ci loolu laa doon dox ak Bougane ñu bëri foog ne dama ànd ak moom ci politique ànduñ ci politique dañ àndoon am lu ñuy dox mais bu ñu demee ba ci biir mu war ma ne moom daal mi ngi ci yoonu boppam ma bàyyi ko continuer sama yoonu jàmmi gox yeeg man sama ñoñ te nangoo wéet ci suñu dëgg gi ñu nekk ba keroog comme ni ma ko waxee yàlla ji décidé na ko yëkkati nit ñi mun ko dégg. Oustaz xam nga boo ne ndax Sénégal ki fi nekk mi ngi liggéey ndax liggéeyam baax na wala liggéeyam baaxut ki fi nekk yoon wi mu jël moo baaxut gis nga yoon wi muy jël ak lu mu tabax ay école ak ay tali li mu tabax tali lu mu tabax ay bâtiment lu mu tabax stade li mu defar ay TR taxut réew mi baax parce que xeetu développement boobu ak yoon woowu tubaab yi ko jëloon sax ñu ngi ciy génn te boo ko seetloo dañ génn seen réew mi ñëw di ko def ci suñu réew yi parce que liñ fiy tabax yëpp ñoom ñoo koy moom ñun dañ leen koy fay ñun tuuti lañ ciy am ndax ñun amuñ xam-xam buñ ko defaree réew mi nag man su ma koy nattee wax dëgg yàlla romb na ay réalisation comme ni koy nit ñi di waxee man sama gis-gis ëpp na loolu ndax yéene bi ma am ci Sénégal ak li ma xam ne Sénégal bu ko defee danañu génnee ci guute gi ñu nekk du ma nattee sama bopp ak politiciens yi fi nekk d'ailleurs loolu ñi ko xamul sax dañoo foog ne dañ may toujours méngale ak politiciens yi fi nekk alors que maa ngi ñoom bokkuñu mu ne ci opposition bi ci kujje gi ak ñi nekk ci pouvoir bi yoon wiñ nekk di ci rayanteek ngër-ngëri fitna rek la ñuy jural tôt ou tard parce que dëkk yi ko def yëpp xoolal ay Nigéria dafa mel ni ñun fuñ toll am nañ pétrole am nañ lépp mais xool leen jafe-jafe yu ñu nekk xoolal boo demee tey jii Ghana am nañ yëpp mais mënuñu fexe ba dem parce que yoon bi moo baaxut yoon bi tubaab yee ko xàll yoon bi chinois yee ko xàll yoon bi japonais yi ñoo ko xàll yoon bi africains yi nattal luñ ko xàllal luñ ko seen bopp dañ leen a xàllal ñu jaar ci te ci topp ci seen ginnaaw rek la ñuy nekk am na borom xam-xam bu mag bu ñuy woowee Kizzer boobu bu nekkoon Côte d'Ivoire bu nekkoon Burkina Faso dafay wax ne bu fekkee ne da nga fekk benn train nga lang sa wagon nga jël sa wagon lang ko ci bopp ci ginnaaw train bi àdduna du yàgg ba nga jiite train parce que wagon rek nga ci ñun yoonu développement bi ñu jël foofu laa koy nattee dañuy toppaate rek donc dama jàpp ne li ma fi gis d'ailleurs question bi mooy est-ce que lu tax Fadel Barro demul ànd ak ñi fi nekk parce que gisuma ñu tegu ci yoon boobu boo xam ne dañ ko samp ci lu réew mi am dañ ko samp si mbattitu réew mi dañ ko samp ci xarala borom xam-xamu borom réew mi te ay xarala nag dañ koy développer man gis nga boo tabaxee raay te yow munoo defar raay bi da ngay dem jël fer bi nga jëndee yi Chine jëndee di fële ak lu adduna bi mondialisé am na xam-xam boo xam ne da nga ko war a téye sa bopp boo ko xoolee européens yi ci Covid 19 bi fi amoon coronavirus bi ci lañ commencé di gerte xam ne ñu ngi woon ci erreur parce que chinois yi ñu ngi nax nañ leen ba romb leen ñu ngi dellu si waat di delloowaat industrie seen réew yi ñun nag ñu ngi commencé di door a yeewoo yaay mais sax même ci yeewu googu dañuy topp rek ci ginnaaw tooy ndax ñoo ñuy defaral ñun dañ leen di fay ay ouvrier yoon biñ jël ñoom li ma fi gis nii ci politique bi muy nekk ci ku jégi ak ñu nekk ñëpp ci nguur gi yoon wiñ ñuy woo buñ leen ci toppee ay ouvrier rek la ñuy mën a nekk suñu réew mais du ñu nekk ñun ay borom xam-xam yuy jiite suñu réew parce que
alal imam xam-xam la ci wax almaami imam moom ci diine sax ci l'islam xam-xam rek a war a jiite ilimaan moom xam-xam lañ ko war a toppee du leneen te ñun tey ji xam-xam mooy jiite adduna bi te ñun toll xëccoowuñ ci xam-xam dañ nekk di xëccoo ci am nañ lii kaay ma jaay la lii kaay ma defaral lii allah fokk ñu delluwaat buum bi ci boy boy gi yoon woowu nag mooy yoonu jaami gox yi neexut a dégg lii jamono ji parce que coow li ne ci politique bi saagante beeg rayante beeg dem na ba pour nga wax lu nit mën a dégg sax dafa jafe moo tax ñu mel ni ñun di liggéey ci suuf rek noppi xam ne nag réew mi gëm nañ ne dafa nekk ci kër yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te kenn du ko taal du tàkk mukk mun na saxaar nag waaye lii koy bañ a taal ay doomu réew mi lay nekk te ay doomu réew mi nag foog ñu foog ñu fagaru luy tubaab di wooyee relever la manche ñu fagaru commencé liggéey boobu te ñun ci liggéey boobu la ñu nekk maanaam créer espace politique boo xam ne dana uteeg li fi nit ñi gis boobu ba léegi yoon wu gudd la yoon wu jafe la waaye ci la ñu nekk mais vraiment man boo may laaj ci ñoom sax topp naa leen 20 ans en tant que 10 ans journalisme 10 ans activisme ci Y'en a marre dem naa ba xam ne lii yoon bi baaxut moo tax ma taxaw ànd ak ay ñeneen ñu xool naka la ñuy defee leneen jàmmi gox yi nag li ma ci mën a yokk rek mooy ne du dama ber sama daara ji déedéet du man rek man ak ay borom xam-xam yu mag ak ay mouvement yu bëri ñoo ci doon liggéey demoon nañ ci élection municipale bi am na ñaari maire ci Sénégal am nañu aussi lu mat toll ci juróomi téeméeri ay conseillers ci biir Sénégal législative yi dañ ci bëggoon dem ñu jaay ñu doole génn nañu ci parce que xëy na Macky Sall bëggut suñ kàddu gi fës te ñu ne ci kujje gi tamit na yàlla baal mais bëgguñu sax ñu dégg ñun li ñuy wax kon kenn dimbaliwuñu te it defeewuñ ko alal parce que nit ñi dañuy politiquer alal pour ñu dégg leen dañuy politiquer ay saaga pour ñu dégg leen dañuy politiquer wax ju ëpp ak wax ju rëy pour ñu dégg leen ñun nag dañu bëgg a tabaxee dëgg ak dëgg maanaam jàmm la ñuy tabaxee jàmm dëgg lañ koy tabaxee moo tax yoon wi xaw na yéex dëgg la mais ñi ngi ci bàyyiwuñu fu ci toll ñu ngi def di liggéey ci suuf xam ne it ne nit ñi foog ne liggéeyu politique dafay ci journaliste yi lay yem ak ci média yi ay naxoo mbaay la liggéeyu politique liggéeyu terrain la liggéey ci suuf la te incha ñun ñu ngi ci di ci góorgóorlu te it jàpp ne yàlla rek moo ko mën a yëkkati heure bu yàlla décidé ne dana yëkkatiku su boobaa dana yëkkatiku ndaxte doxalinu jàmmi gox yi soppi doxalin la ci politique soppi jikko politique yi la xewil politique bu bon bi nga xam ne moo téye Sénégal ak Afrique boobu ba léegi la loolu mooy jàmmi gox yi. kon laaj mujj bàngoog mooy Laylatul Qadr nga xam ne tey dañ koy célébrer dañ koy màggal guddi gu màgg mooy guddi gi nga xamante ni xayru min alfi sahrin di wante nekk ci nga xam ni di anniversaire ci alxuraan nga xam ni weeru koor ci la wàcc su ko defee daal lan ngeen wax ci Laylatul Qadr ñu jaay ñoo ko ci bis bi ci guddi gi. waaw oustaz waaw li ma ci bëgg a yokk xanaa dama koy maasaleeg Laylatul Qadr bi rek ñaanal Sénégal jàmm ñaanal Sénégal génn si jafe-jafe yi man dama jàpp ne Sénégal nekk na réew moo xam ne mun na nekk pësin ci biir Afrique ndax jokkukaay la ndax dëkku xam-xam la ndax dëkku ay jikko yu sell la moo ko taxa ràññeeku ci àdduna loolu nag naka la ñu ko waxee sénégalais yi bañ dégg ko buñ leen tuuteel bien que seen jikko yi am na ci loo xam ne foog ñu soppi ko naka la ñuy def ba bu li may wax gars yi bu réew mi ci limee ndax bu la muy xeeñ ndax ñun lan lañ ci joué ku ci nekk sa responsabilité lan la loolu daal bëgg naa su ma amee lu may yokk ci politique loolu laa ciy wax c'est-à-dire que politique du rek wax ne fii laa far politique du rek wax ne kii laa ànd ak politique mooy li nga gëm naka nga koy wéyalee te li ma gëm man mooy ne coppite réew mi ngi jaar ci sénégalais bu nekk am nga ci sa part de responsabilité naka lañ koy dimbali ba mu xam ko parce que nit dina xam dina bëgg a assumer ay responsabilités am te du ko xam te loolu lay parti politique bi di jëriñ parti politique bi dafa war di yeete dafa war di dimbali nit ñi ñu yokku ñi amul formation mu utal leen formation ñi war a jàng ñi war a liggéey ku ci liggéeyut justice bi doxalee yoon te du féete benn boor alal réew mi nit ñi xam ko dërëm buñ ci yëkkati nit ñi xam ko luñ ci dépensé ñëpp ci ànd buñ ci àndut duñ ko def di jiital waxtaan ci lu ne te di ci déglu ñëpp waaw ndax tey fi mu nekk nii ay xalaatu jàmbur la ñuy demee man bokk gëm naa ne daal loolu moo ñu gën a tardeel
loolu daal waaw bu wax ji moom xam nga ne du mës a jeex buñ ci duggee du mës a arrêté waaye lii barkeelu la woon la rek barkeelu la woon ak ubbi quelques palanteer ak ay buntu pour que ku ci am xalaat sama numéro mi ngi ci groupe bi oustaz Tandine xam na ko dinaa sawar trop di participer ci débat yu mel nii moom a gënal dem ci télé yi parce que bii di ngay wax nit ñi directement ñu laaj la nga tontu te du am ay xëccoo ak ŋaayoo man presque moom a gënal di dem ci télé yi waaye télé yi baax na waaye day fekk li ngay wax na nekk fa na fekk nga nekk ci loolu daal loo la amoon loo xam ne mun naa ko ci yokk